ñuat na say bay sama tiaf bi ba leg lepp mu boutel bi ni la yemon xol li ak posi posi tay li la jël pamdar réunion non réunion amna da réunion da ngay yax def bal gëna jambour jëlal bi jëlal bi bal gëna jambour bi wa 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 ki yobre kebbe bi